wuy ma boo xoolee ñeenti kaasu ndox yi ndax di nga mën a xam ban moo jógee ci biteel bi ci jar téeméer ak juróom fukk, ban moo jógee ci biteel bi di jar fanweer, wala bi jógee ci sachet ndox bi, wala bi nga xamante ne ndoxu robinet rek lañu xelli. salaamaaleykum, maa ngi leen di dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro. maa ngi tudd Amina Diagne. boo xoolee kaas yi nii rek dina jafe torop nga mën a ràññee bu baax a baax ban moo jógee ci ban biteel. lii ñu bëgg wane fii mooy kii nga xamante ne mu ngi jënd butéelu fanweer, wala kii nga xamante ne mu ngi jënd mbuusu ndox bi, li tax mu koy jënd du rekk ne ndox bi boo ko xoolee dafa am melokaan boo xamante ne day wuteex yeneen yi. lii ñu bëgg wan fii mooy ku nekk li tax muy jënd benn butéel bi wala beneen ndox bi dafa fekk dafa gis boppam ci lii nga xamante ne ñu ngi koy wane ci butéel bi. am na butéelu ndox yoo xamante ne boo ko gisee dinañ la ci wan xale nga jàpp ne kon de man bu dee dama am doom butéelu ndox bi laa war a xele li nga xamante ne moom laa koy may. kii nga xamante ne tamit mu ngi naan ndoxu robinet wala mu ngi jënd sachet ndox bi, boo ñëwoon tey jii nii ne ko kaay ma jaay la ndox boo xamante ne lu tuuti lii mu ngi jar téeméer ak juróom fukk, dina la ne mukk ci àdduna gisuma lan moo xamante ne moo ma ko jaral. wante nit ñëpp butéel bu nekk am na ñoo xamante ne am na ay client, am na ñoo xamante ne ñu ngi jënd ndox boobu. lii ñu bëgg wane foofu mooy li ngay jaay yow boo demee ba xam bu baax a baax kan mooy sa client, di nga xam exactement nan ngay def ba kii nga xamante ne moom mooy gis boppam ci li ngay jaay dina ko jëfandikoo. kooku su boobaa boo gisee li nga xamante ne danga koy jaay, loo ko jaayee da koy jaral ndax daf siy gis boppam. keneen ki tamit moom doo nekk di warante di ko bëgg wan ne déedéet produit bi lii laa ci def wala produit bi moo gën, ndaxte doo mun a wax ak moom ba soppi li nga xamante ne moom la xalaat ci li nga xamante ne moom ngay jaay. loolu mooy li nga xamante ne mooy jàngat bi njëkk. kon booy jaay dara, booy jaay sa marchandise, bul jàpp rek ne man de sama marchandise bi jigéen yépp laa koy jaay wala góor yépp laa koy jaay. dangay dem ba seet ana kii nga xamante ne saa bu ma tegee sama marchandise ci kanamam rek dina ci gis boppam. kon au lieu nga naan ndox bi nii la mel wala lu mel noonu, su boobaa dangay wax ne ñii nga xamante ne lii la ñuy wër, wala ñii nga xamante ne lii mooy seen soxla, kon su boobaa produit bii moo baax ci yéen. donc loolu dafa nekk lu am solo. jàngat beneen bi mooy tamit boo nekkee di jaay marchandise dangay xool bu baax a baax naka ngay def ba sa produit du niroo ak yeneen yi. ndaxte ni ngeen ko gisee ci ndox bi bu ñu tegee kaas yi nii rek dina jafe torop ma ñëw ne la jëndal bi nga xamante ne mu ngi jóge ci butéel bi gën a cher, ndaxte doo gis benn différence boo leen xoolee ñoom noonu. kon boo nekkee ci marché, boo nekkee ci sa place, am na loo xamante ne war nga ko def ba nga xamante ne li ngay jaay du nirool ak li nga xamante ne moom la ñëpp di jaay. loolu lañ leen andiloon ci VSD Mina Pro. maa ngi leen di jox dig daje dimanche prochain pour yeneen épisode yi.